Chers invités, nous sommes très heureux de vous accueillir sur le site de construction du futur poste de santé de Keur Balla Seye. L'association And Suxali Sunu Gox de Keur Balla Seye a procédé aujourd'hui à la pose de la première pierre de leur poste de santé. Elle a été créée par les jeunes du village de Keur Balla Seye depuis 2017 et s'est engagée à apporter des solutions sur les principaux problèmes que rencontre leur village dans presque tous les domaines, en particulier dans le domaine de la santé. C'est pour cela que l'association s'engage à la construction d'un poste de santé qui est estimé à une valeur de 200 millions de francs CFA. Vous savez que l'État ne peut pas tout faire, surtout quand on est dans des situations extrêmement difficiles comme celles que nous vivons aujourd'hui, comme la Covid-19. Malgré ces difficultés, il y a des gens qui sont investis pour aboutir au concret du profit des populations. Nous n'avons pas encore eu le financement complet du projet. Nous avons procédé par cotisation depuis 2018 et nous allons continuer à le faire, Inch'Allah. Nous sommes en contact avec pas mal de ONG étrangères qui vont bientôt nous rejoindre. Sur ce, nous sollicitons, chères autorités, votre participation financière ou matérielle. Toute aide sera la bienvenue pour mettre en œuvre ce projet qui nous tient particulièrement à cœur et indispensable pour le développement de notre village Keur Balla Seye. La construction de ce poste de santé est le fruit d'une réflexion collective des immigrés, née d'une compréhension remarquable des enjeux de prise en charge sanitaire sur le territoire. Ce geste consacre nos rêves tant espérés de voir nos femmes et enfants bénéficier des meilleurs soins de santé qui soient et ce dans les meilleures conditions. Cette cérémonie consacre également plusieurs mois de réflexion, de travail acharné et de solidarité agente. À cet effet, nous voudrons saluer toutes les personnalités qui ont fait le déplacement pour nous soutenir. En premier lieu, le fils du village de Keur Balla Seye, monsieur le maire de la commune de Nguer Malal, monsieur Samba Kanté. Le président du conseil départemental de la région de Louga, monsieur Mbéri Silla, et son adjoint, monsieur Yeriba, ainsi que tous les invités qui sont avec nous aujourd'hui. En cette occasion solennelle, permettez-nous d'adresser nos sincères remerciements à l'ensemble des autorités partenaires, invités et usagers qui ont bien voulu honorer de leur présence à cette cérémonie. Nous voudrons remercier en particulier la communauté villageoise de Keur Balla Seye et tout simplement le chef du village, El Hadji Mor Niang. Nous voudrons également saluer monsieur l'architecte Argo Cissé et son équipe qui nous ont gracieusement offert les plans de la façade du poste de santé et qui ont passé de nombreuses heures sur ce projet. Je vous remercie. waaw mu mel ne li mu lakk ki topp ci moom bu ñëwee ni mu ko lekkee ci tubaab noonu la koy waxee ci wolof waaye wolof Njaay dafa wax ne nan ko def boo gis nan ko waxtaane bi ñu dootee ne xalaat parce que Balla kese sa fu leenam Balla li sa waa ji lakk léegi Serigne Mbacké Njaay lan bëgg nga tekk ñu lépp ci wolof
ndax nag am na ñu dégg tubaab waaye sans masque dégguñu. Balla vous avez la parole. asalaamaaleykum mbokk yi. ñu ngi ñi fi teew ñëpp di am contentement bu baax ci wuyu si bi nga xam ne damay wax ne Sénésu Kër Balla woote nañ ko ñu wuyu si leen muy lan pose première pierre poste de santé de Kër Balla Seye mbokk yi damay wax ne Sénésu Kër Balla Seye nekk Sénésu jàmbaar damay wax ne xaaruñu ci état dara dama ne lii procès la ci bu feeñ boo xam ne ñëpp xam nañ ko wala feeñal nañ ko ba ñëpp gis ko mais ànd soqali sunu gox bu Kër Balla Seye ñi ngi njëkkee soqali ci jumaa ji nga xam ne mooy néegu yàlla bi nga xam ne dañ fiy jaamoo yàlla fi lañ ko njëkk a commencé def ci ay millions ku dem teg ko bët ñu la loolu doyul ànd soqali sunu gox muy Sénésu Kër Balla Seye wëlbatikuyaat demaat ca daara ja dugalaat fa ay millions loolu doyul ànd soqali sunu gox ñëwaat ne day teg pose première pierre poste de santé te ñett yi am solo ci dëkk mooy daara juma fu ñuy fajoo ndax boo jàngee ba mën a jiite ndax almadaris xablal masajid école mooy jiitu juma ñu tabax daara tabax juma jàng fa jiite juma waaye boo feebaree fooy fajoo hôpital ñu nekk ñu jàmbaar nag ñu commencé ko 2017 somme bi nekk ci 200 millions xam nga ne yombul képp koo ci laaj muy nekk loo xam ne dañ ci waroon a xaar ne dañuy toog état defal ñu ko mais dañ naan ndimbal la ca fekk loxol borom kon Sénésu Kër Balla bu état ñëwee nga di leen di jàppale di leen caa fekk ndax yaakaar naa somme 200 millions yombul ñu jël ko nag li gën a jafe bi ñu duggee ci Covid 19 bi teewul kenn ku ci nekk la nga tolloon fu année bi jote nga yëkkati ko joxe ko ngir lan ngir poste santé Kër Balla Seye waaye gàcce ngalaama mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon biir Kër Balla yan woon benn yan bi ñu dem ba tey xale yi nangu ko ci ñoom mag ñoo leen tàggat mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Kër Balla ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla bàyyi leen suñu kanam ndax am na loo xam ne bu ko xale ñemee def mag la mag a ko tàggat ndax yaakaar naa gis nañ fi xale yoo xam ne dañuy liggéey seen xaalis def ko feneen yóbbu ko feneen ñoom nag dañuy dem liggéey seen xaalis ñëw tuddee seen benn groupe ànd soqali suñu gox bu ñu wëlbati ko ñëw jëlaat xaalis boobu dugalaat ko ci biir dëkk bi ñu wëlbatiku formé ay association ci biir dëkk bi ci biir koñ yi wëlbatiku loo xam ne état ko waroon def muy ay lamp ci biir dëkk bi tey boo fi duggoon guddi da ngay yaakaar ne courant bi état koy fay te Sénésu Kër Balla ñoo ko def kon yaakaar naa ñi nga xam ne nag ñi may dégg te ñoom fa ñu mën a àgg ñoom ñun mënuñu fa àgg ndax lii ne dañ ci tallal loxo ñëpp nag pël bi naar bi tukkulóor bi ñëpp képp koo xam ne rek mbirum subhaanahu wa taala mu yàlla ñor na la ñu ngi lay tallal loxo di ci ñaan sa ndimbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo mën a dem ci monsieur le président muy Macky Sall ndax am na foo mën a àgg mais dafa am fooy yem keneen ka fay àgg nag moom moo lay jottile sa kaddu nekk kat Sénésu Kër Balla ñooñu ku leen jàppale dem ne saa su ne dama koy wax ndax état mënul lépp mais da ngay def li état fekk la ca jàppale la ca kon ñi ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal monsieur le maire Samba Kanté ñu koy sant di ko gërëm di remercier it sunu maara muy Alhaji Baragay ñu ngi ñaanu yàlla yal na yàlla bàyyi ko ci sunu kanam ñu koy xoole Alhaji Mor Gueye ndax am na yenn jëmm yoo xam ne bu ñu faddoo
mais am na ñeneen ñu leen di xoolee da ngay jàpp ne kii kat mi ngi fi ba léegi jógu fi bu ñu jógee foofu ñu ngi remercier conseil départemental président Mbaye Sylla ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ndax woote ñu wuyu si la jafe na trop képp kuñ ko defal rek yaakaar naa nga war a kontaan mais ñu ngi leen di xamal ni seenee su Kër Balla Seye takku nañ ba bu luy passé ñu ngi ci yeneen projet yoo xam ne mu ngi ci suñ kanam ndax soqali suñ gox la tudd buñ ne soqali suñ gox nag li wër Kër Balla lépp ci la bokk ndax gox moom du dëkk bi yaakaar naa buñ ne gox du dëkk bi ndax hôpital moom buñ ko xasee taxawal Masamba moomu ko Mademba moomu ko Kër Balla moomutu ko képp koo xam ne feebar nga jógu faju ci rek ci biir hôpital nga bokk wasalaamaaleykum wa rahmatullah la ilaha illallah kàddu gi rafet na leer na nañ waaye li ma ciy tënk rek mooy sama baay nee na ma woon ki bëgg attaaya bu amee warga te amul sukkar te sëb ji ngeen sëb liñ sëb ni it ci nopp jaar Macky Sall ki ko représenté ci 17 collectivités locales yi ci département de Louga mi ngi nii toog honorable député le président conseil départemental Lamine Samba Kanté kàddu gi nag maa ngi koy jox Absa Thiam Absa Thiam mu Absa Thiam neexu leenam Absa Thiam safu leenam saf na góor ñi saf na ndaw ñi Absa Thiam neexu leenam saf na njër ñi saf na ndaw ñi Absa Thiam neexu leenam saf na jëkk ñi saf na meer yi Absa Thiam safu leenam saf na jëkk ñi saf na mag ñi babar yaay babar mari ne boo bokkul du saf dara yaay babar dëgg la mari ne boo bokkul du saf Absa déglu leen rek Absa na ñëpp maase bu kenn noyyi ñu déglu Absa asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu seen tur ak seen sant di nuyu mbooloo mi fi ñëw ñëpp di kontaan ci ñoom képp ku fi yàlla indi rek yàlla la yàlla dellu ci jàmm ak salaam woote ñu wuy si moom wax dëgg yàlla xol bu sedd mënu koo paase di nuyu sunu monsieur le maire Samba Kanté rek di ko jaajëfal te xam ne fu nu taxaw rek fekk nañu fa Samba jërëjëf yàgg sa doomu lay di nga àndal suñu sëriñ bi ne moom dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér gi yaram képp ku fi toog rek na nga ne sëñ Bara yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gi yaram ba mu jàppee ba tey bàyyi wut nag ñuy kontaan ci moom lool nag fu ñu taxaw rek fekk nañu fa di nuyu sunu baay Mor Niang nii nag di sant sunu xale yi ci dëkk bi te xam ne ñun Kër Balla Seye wax dëgg yàlla xale yi góor yi moom macha allah ñii ca kaw ak ñi ci suuf ndax bu ñu wér gu yaram xale yi jigéen a ko moom te fu ñu taxaw rek fekk nañu fa ñoo ngi kontaan lool ci yéen te di wax lii ngeen commencé yàlla na ko yàlla sunu borom àggale ñoo ngi leen di tàllal loxo nag ñi nga xam ne bu hôpital bi paree ku egsi faju defar bépp lu waay am jox bu ko defee rek wér gi yaram moom ku ne moom nga yu di kontaan ci dëkk yi nu wër yëpp nag kant yéen kër jaagaak gët yi nu wër ñëpp rek ku lim da ngay jumbaa doo matal di kontaan nag bañ nañ ko ba nun jéegi dëkk bii soqali sunu gox lan tudde sunu groupe di jàppale sunu góor nag fu ngeen ne rek noo ngi seen ginnaaw fu ngeen taxaw rek noo nga fa xëy na mënu moo jiitu waaye bu ngeen gëstoo dañ ni kon nag yal na yàlla defal jàmm defal nu xéewal yéen ñi fi ñëw ñëpp sama mbokki jigéen ñeek ñi fi ne ñëpp su ma limee damay juum ak sama najaay ci dëkk bi ñëpp yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram lii nuy dagaan yal na ko yàlla yeggale ci mboolem julli tàcc leen loolu Mbaye Niang tàcc loolu Adja Mbaye Niang tàcc loolu Mbaye Niang tàcc loolu Mbaye Niang jàmbaar le président conseil départemental de Louga honorable député Amadou Mbaye Sylla le député Kaye Diel le député qui ne dort pas qui électrifie àll bi yóbbu forage ci àll bi borom poste de santé yi borom case de santé yi borom matériel agricole yi kii waaye tàcc leen bi ànd waay mairie